Bienvenue excellent ak jàmm ci 3S com et service di une entreprise boo xamante ni bii daf leen di defal lépp lu jëm ci wàllu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lépp lu ngeen bëgg ci wàllum imprimerie dañuy def offset numérique signalétique branding véhicule commercial sérigraphie flocage broderie confection communication événementielle lu ci gën a neex mooy lépp lu ngeen bëgg ci wàllu machine dañu leen koy jaay gaaw leen ngeen ñëw fekk si ñi nga xamante ni bii mooy waa 3S com et service nekk fii ci Médina ci rue 45 angle 30 wala ngeen woo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumérique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak waa 3S com et service, la qualité c'est notre garantie. julliti mbokku taalibe yi ñu ngi leen di ziyaaraat ànd ak mbégte ànd ak yéen tey jii ci seen émission bi di mbégum murit comme ni ñu leen ko digee woon lépp loo xamante ni day dem ci màggal gi fii ngeen ko mën a amee ci seen émission bi di mbégum murit niñ ko safoo di def lépp loo xamante ni jar na ko équipe bi day wàcc sur le terrain indi leen ay éléments yu am solo loolu nag ku ci bëgg di jot dangay abonné ci suñu chaîne bii di Natal TV bés cloche bi su ko defee ngeen daal di jot vidéo yi ak direct yi commentaire yi tamit ñu ngi koy gis képp koo xamante ni dafa bëgg gañe ci xéewal yi question du jour bi nga xamante ni fin émission bi ngeen koy am da ngeen ciy tontu saa bu ngeen ci tontoo di ngeen am ay neexal waaw xéewal yi ku ci bëgg jot da ngay tontu ci commentaire yi su ko defee ñu dem si tànn élément du jour bi te ñëwaat. ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli si yonent bi alayhi salaatu wa salaam mbokk julli di mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare waaye nag di tàmbalee si nuyoo boobu. Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké le xalif général des Mourides ñu ngi koy nuyu te di ko ziare te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér yéen waa Natal TV comme ni ngeen ma ko laajee si wàccaayu màggal gi ñu ngi si wàccaayu màggal gi depuis le premier safar depuis bi weer wi teroo ba léegi ñu ngi si wàccaay yi premier wàccaay bi nag gis ngeen ko murid yi ak jullit yi ñoom ñëpp jug nañ def journée set setal boo xam ne ni Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké moom moo ko woote kenn ku ne xam ne maanaam 18 safar day bis boo xam ne dañ si njukkal Serigne Touba Seexul Xaddim nga xam ne moom mooy le serviteur du prophète liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waaye nag liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ba bépp jullit boo xam ne wala bépp murid boo xam ne fépp foo toll rek yaa ngi bëgg a dundal maanaam bis boobu nag ni ñu koy dundalee kenn ku nekk xam na ko comme ni ko sëñ bi waxee rek ni mu ko diglee rek maanaam bépp jullit boo xam ne nii yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo si bis boobu lépp loo am mu dalee ko si ginaar ba si gilleem rek sëñ bi mi ngi lay woo ndax bis boobu nag jàpp ne bisu màggal maanaam bisu berne la ak bisu maanaam jàng bisu berne la ak bisu jàng kon taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy wuy si bis bi di Touba maanaam dañ leen a war a berneel waaye nag taalibe yi buñ fa ñëwee war noonu jàng xasida waaye war noonu jàng alxuraan ngir njëkkal Seexul Xaddim kon nan jàpp ne maanaam taalibe yëpp ñun moom danoo jóge woon Touba ñëw fii tey si Masaalikul Jinaan ngir journée de dédicace boo xam ne nii Serigne Cheikh mu sëñ Mountakha moom moo bind benn livre boo xam ne nii da si xamale maanaam dunduk Serigne Touba Seexul Xaddim moo taxoon ñëw fi tey yéen nag waa Natal TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm si taxawaay bi nga xam ne moom ngeen am di si siiwal maanaam liggéeyu Serigne Touba ñu ngi leen si sant bu baax di leen si gërëm te di leen ñaanal rek maanaam fépp foo xam ne dañ fay dégg ab télé wala ñu fay dégg ab presse rek yàlla na ngeen fa yegg su lu gaaw a gaaw baax na jërëjëf. waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo leen di nuyu bu baax di leen siyaare fii ci Masaalikul Jinaan Serigne Cheikh Khadim woote fi bis bi nga xam ne si ni sant Sëñ Touba bind fi ab téere bi nag moom moo nu indi fii waaye ñu ngi woo bokk yi bu baax a baax ci màggal ak Touba gi ñu ngi ci woo bokk Ndakaaru yëpp nga xam ne ku sëñ Touba waxee rek le commencé ginaar ba ci gileem loolu la Serigne bi wax ñoo ngi leen di woo ci bis bi di leen ñaan ñu ñëw ci jàmm dellu ci jàmm bis bi ne ku sëñ Touba bëggee mooy jaamu yàlla jàng alxuraan
bernde loolu la sëriñ bi bëgg ci bés bi kon ñu ngi woo murid yëpp ci bés bi Touba démb ak bërki démb ba tey ñu ngi bale tey jii ña nga nekk ca mbay marmel ya kon ñu ngi woo bokki taalibe yi bokki jullit yi képp ku wax ashadu an laa ilaaha illallah ñu ngi lay woo ci booba bés di gërëm waa Natal TV yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen bëggee bu baax a baax di leen safoo di leen ñaanal site bi yàlla na ko yàlla def ba mu nekk télé bi gën a mag ci àdduna ñoo ngi leen koy ñaanal ci barke Serigne Touba di ñaanal sëñ Mountakha yàlla bàyyi ko suñ kanam te mu wér lool di jaax yonent bi alayhi salaatu wassalaam jërëjëf. Allah di ñaan yàlla ñu safar ko si jàmm jeexal ko si jàmm ak salaam di ñaanal sëñ Mountakha suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér di wax rek màggal gi moom na lépp yiw rek parce que jarul sax ñi ciy nekk ñi ñu koy soññee ak kii surtout ñun soxna yi dañoo war a sol lu jot muuru ba daj nga xam ne suñu loxo suñu tànk suñu kanam rek kay feeñ waaw ñun amuñu lu dul sëriñ bi donc ñu moom waruñoo xaar sax mën naa ñu na yëre jot ak yooyu waaw ñun daal ñoo war a am suñu waaw greffage yi nañ ko yemale fii ñun na ñëpp muuru daal même boo nekkul ibaadu sax yow muuru rek def sa yëfi yaay faal. tarkal mbokk taalibe yi ñoo ko gisandoo yaakaar naa ni image yi moom ku ko gis sa xol war naa sedd te xam ni mbégte murit gi moom fépp la waaw fu waaye mën a nekk rek yaa ngi dund mbégte gi macha allah tey nag équipe bi lii la ñu indi ci ay éléments di leen jaajëfalaat bu baax a baax di leen wax ngeen abonné di invité seeni xarit aussi ñuy abonné ci suñu chaîne di partager di aimer di commentaire waaw. question du jour tey bi nag moo di Cheikh Ahmadou Bamba ban xasida la njëkk a bind ak ban xasida la mujjee bind waaw looloo nekk question du jour tey bi ku ko trouvé da nga koy def ci commentaire yi su ko defee ngeen mën a jot ci xéewal yi di leen jaajëfalaat bu baax Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jërëjëfati Sëriñ Touba jaraw lakk Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bienvenue excellent ak jàmm ci 3SCOM et service di suite entreprise boo xamante ni bii daf leen di defal lépp lu jëm ci wàllu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lépp lu ngeen bëgg ci wàllum imprimerie dañuy def offset numérique signalétique branding véhicule commercial sérigraphie flocage broderie confection communication événementielle lu ci gën a neex mooy lépp lu ngeen bëgg ci wàllu machine dañu leen koy jaay gaaw leen ngeen ñëw fekk si ñi nga xamante ni bii mooy waa 3SCOM et service nekk fii ci Médina ci rue 45 angle 30 wala ngeen woo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumérique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak waa 3SCOM et service la qualité c'est notre garantie.